di nuyu njaago yëpp. njaago or bi dangay leetoo ñaari pied droit la. ba njaago bëgg a fuur. di nuyu le monde entier. ba njaago kayu teer. rawatina sama xarit yi. ba njaago kaj ñesa. ñi nga xam ne ñooy suivre Dakar Buzz. njaago ba coolo mi. ñaan ci réew mi jàmm. njaago nayu yi. ñoom ñëpp nee na njaago kayu teer ñooy njaago or yi. les vrais njaago mooy waa kayu teer. di nuyu yandu sama xarit. Barasia Agnès. waa di nuyu ñooñu famille yooyu. kenn du yandu. njaago kayu teer bu mag bi. ndeysaan sama yandu la. sama waay la sama xarit la moom yandu. dañoo yàgg. ak Paul mooy njaago ba coolom ba. di nuyu Paul bu baax a baax. waa ndeysaan Liss Ndiago ngi noonu. ak naaru Sokaas. ay naar. Liss dafa déglu muy daa mel ko déglu naar. mais looloo ko war. dëgg la naar mbër bu mag la. munoo ñëw manœuvrer ko nu la neexee. da nga koy liir ba xam li mu andi. comme Liss mooy xale moom mooy wut si. na def tekk ba xam li naar di indi ba pare. moo gën a wóor quoi. parce que lamb sport de combat la waaye aussi day laaj stratégie day laaj ruse day laaj teg xel. d'accord naa ci waaw du guerre. ndax ñaaru Sokaas. du magum bàyyi na la yàlla. non mbër bu mag la. barki dem la jumloo Baba Jaxal. gis nga ko ni mu def Baba Jaxal. Baba Jaxal ak ni ne ci moom ni mu doyee waar ni mu mënee bëri. noonu la demee nag. arbitre sifflé waat na. mu jumloo ko. naaru ku am xam ne mën na bëre lenn la ñuy représenté moom mooy maanaam néew kattan maanaam biit dañu gis ne voilà doole rek lay jooy xam-xam baa ngi fi kon Liss da ko war a déglu waaw bañ ko sorxo sinon rek dina ko jumloo wala mu humilier ko sax wala mu humilier ko voilà dëgg la cum Boucar kookoy Boucar Ndour kaddu ya rafet na ndeysaan xool na ma analyser lamb ja naaru Sokaas ak Liss Ndiago ba léegi mais Liss est-ce que pied bi ko naaru tegal arrangé na ko waaw xam nga nag mbër dëggantaan pied warul a jaaxal mbër dëggantaan parce que pied am na ñoo xamante ne mën nañu bëre yow ba daan la te duñ laal sa tànk waaw ah ku mel ni ordinateur mën na bëre yow ba daan la du laal sa ngemb kon pied loolu noonu pour man deuxième la ci mbër mbër koo jàkkaarloo war nga mën a bëre ak moom mën a bëre ak moom waaw dëgg la déggal ma Boucar Liss door na ko Liss ak naaru Sokaas door na ko kay laa ilaha illallah dañoo jaxasoo xeex ba door na ko mu daanu laa ilaha illallah ay elmo lii lan la nii Ndiago bi door na ko mu daanu Ndiago bi door na ko mu daanu de waaw loolu la waroon def ne teg loolu rek la waroon def ne teg dañoo jaxasoo xeex ba door na ko mu daanu laa ilaha illallah door na ko mu daanu Ndiago or bi door na ko mu daanu ay waay elmo door na ko mu daanu suus ay waay suus ba Ndiago bayu teer Ndiago ba coolam bi wala Ndiago kayu teer la ba nayu la ay waay Liss lii lan la doomu pël bu rafet bi da koo dóor mu daanu laa ilaha illallah waay xale bi mooy dañoo jaxasoo xeex ba